leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm mais bu ma ñëwee ba Tivaoune da ngeen may nag ma ziyaare nuyu sunu waajur bu tedd bi fi nekk muy Serigne Babacar Sy Mansour di ñaan yal na ko yàlla bàyyi sunu kanam ba mu yàgg lool yéen ñëpp dama bëgg ngeen waxaat ko yal na ko fi yàlla bàyyi ba mu yàgg lool ndax ku amal njariñ askan wi la ku amal njariñ diine la ku amal njariñ Sénégal la ku amal njariñ Tivaoune la maa ngi koy nuyu di ko ziyaare njaboot gi yëpp njabootu Alaaji Malick radiyallaahu taala anhu njabootu sëñ Babacar maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma ci kenn bu ñu ñëwee ba Tivaoune dañu war a màggal dañu war a wormaal dañu war a ziyaar ndax Sénégal boo amee jàmm ba tey jii mag ñu baax la mag ñi baax yi fi nekkoon ginnaaw seen ñaan ak seen organisation loolu moom moo ñu may lii yëpp tey jii buñ dee wax jàmm ci Sénégal doon réew moo xamante ni dañ ko bàyyi xel réew mu yàlla barkeel donte sunu am doolul foofu yëpp mag ñu baax ñi liñ fi def liñ fi wax ak niñ ko organisé loolu bokk na ci moo tax bu ma ñëwee ci réew dëkk bu mel ni Tivaoune loolu dinaa ci insister ndax lu tax tey jii ñu mën a mbokkoo di daje di topp yàlla gox yu mel ni Tivaoune da cee bokk kon jërëjëf lépp nag loo xam ni daf ñu ko nar a yàqal wala mu war ko wàññi ñun ànduñu te dañ ko xeex li am solo ku nekk la nga xam ne yaa ngi ci nañ la ci respecté fekk yàqaloo keneen rek nañ la bàyyi ci li nga nekk noonu laa bëgg Sénégal di doxee loolu laay ñaan ñëpp taxaw ci loolu ndax loolu moom mooy li njëkk a jur jàmm ci Sénégal njabootu sëñ Moustapha aussi mi ngi fi ba koy sant di ko gërëm di ko sant di ko gërëm ginnaaw biñ ko ziyaara Tivaoune nag dañ fi am chance ndax ni ñu bëgg Sénégal mel maanaam ñu bañ di xaajoo di waxtaan bokk yàlla daf ñu ko wërsëgalee ci wàllu politique fii ñu am fii intercoalition jubóo ci opposition bi yëpp mi ngi ci réussir nañ ko Tivaoune muy sàmm sa kàddu ñu ngi ci coalition wàllu ñu ngi ci coalition jàmm ak njariñ ñoom ñoo porté liste Tivaoune moo tax ma nekk fii waxtu yi jërëjëf honorable Diop Sy wax na ko léegi les maires de cette localité ay la yéwén dama leen di sargal di leen remercier ndax am na ñu doon wax ni seen système àndul ak di ànd ak ñenn ñi ndekete yoo système bi yëpp bu ñu jàqee rek def li ñeneen ñi doon def te nag li ma ci gën a jaaxal mooy lii ñuy wooyee transhumance nga xam ne mën ngaa bokk fii tey bokk fële suba bokk fële gannaaw suba démocratie la amu ci problème
waaye ñi ko doon def dañ daan bàyyi ba nguur gi di bëgg a jeex man loolu laa gis ci Sénégal waaye nguur gu defagul juróom-ñaari weer ngay wër rek koo gis rek bañoon ko démb saagoon ko démb xeexoon ko démb ñëw ne ko kaay ñu ànd ndax li ma bëgg mooy majorité man nag loolu ub na sama bopp xam ngeen ni nag li tax ñu koy def coono bi Sénégal am ci juróom-ñaari weer yi dafa wecci coono juróom-ñaari at dafa wecci coono juróom-ñaari at dañoo mel ni ñu fi yàgg lool te daanaka tàmbale bu ñu kon ñoom dañoo mënul kon ñoom dara doxul du dara mbay mi sax gerte gi ñu ma fi woon ci biir Saloum xawma ndax fii nag ci Kajoor noonu la mel waaye gerte gi ñu ma woon ci Saloum moom amul dara maa ngi ñëw rek kon maire yooyu nonobstant les menaces xoxatal bi wala guerre bi ñu ngi jàpp ci li ñu jàppoon xam ni li dul dëgg du yàgg ndax ñoom liñ nekk du dëgg kon du yàgg am nañu nag occasion le 17 novembre bi tàmbali saafara duñ ko mën a saafara yëpp nag waaye am nañu occasion le 17 novembre jooyanti ko Tivaoune nag awma sikki sàkk fii à midi bu ci yàlla àndee dina fekk élection bi féete boor loo wax midi kon midi jërëjëf li tax ñu bokk ci élection bi bu ko jooyeen démocratie dafa am nu muy doxee loolu nag moom d'accord naa ci ak premier ministre Ousmane Sonko 2022 fii la taxawoon nee leen assemblée dañ ko war a jox opposition moo ko waxoon du moo ko waxoon góor ca wax ja kon kay moom nañu campagnal boor ba dara ndax moom li mu gën a mën mooy opposition lu mu gën a mën mooy opposition nag dafay féete woo wax or wax feesalul biir wax joxul xale yi xëy wax deful dara ci poche yi waaw gouvernement boo xam ne nag mënoo jox nit ñi ñu lekk ba suuf mënoo utal xale yi xëy mënoo leen utal liggéey ndax ñu am dara koom-koom bi doxul waaw gouvernement bi lu ngeen koy doyee bu ngeen bëggee gouvernement boobu jóge fi réew mi dellu ci jàmm réew mi dellu ci dal kenn di yeewu di tiit ñëpp a nekk ci fitna da ngeen di voter coalition jàmm ak njariñ fii li tax ñu tuddee coalition bi jàmm ak njariñ bu ngeen di fàttaliku juróom-ñaari weer ci ginnaaw bi ma ñëwee Tivaoune fii dama leen wax jàmm ju mat sëkk jàmm rek laa doon ñaan ndax loolu la Sénégal ga doon soxla yàlla def li ko soob ñu nangu ko waaye jàmm it day ànd ak njariñ moo tax bii ma boole jàmm ak njariñ ndax boo amee jàmm te amoo njariñ jàmm jooju du sax waaye boo amee njariñ te amoo jàmm doo ko jariñoo kon xam ngeen li ngeen war a def mooy voter coalition jàmm ak njariñ fii ci Tivaoune
liñ fi am mooy intercoalition mooy na ñëpp jàppante doon benn bu boobaa bu ñu demee assemblée nationale maa ngi gis fi Yaya honorable Diop Sy et tous les investis bu boobaa soxla Tivaoune ñu mën ko jël en charge soxla Sénégal yëpp ñu mën ko jël en charge bu gouvernement bi defee lu jaadu xam naa dina leen jafe waaye bu ñu ko defee ñu ànd ceeg ñoom bu ñu defee loo xam ne nag dañ ko war a mottali ñu wax leen ko bu ñu defee nag loo xamante ni dafa baaxul ñu wax xob askan bi yëpp xam ko ndax démocratie noonu la war a doxee assemblée la ñu war di régler problème bu boobaa programme bi amoon ci les villes religieuses dinañu fexe ba ñu inscrire ko ci budget bi ba nga xam ni dëkk yu mel nii muy Tivaoune muy Touba muy Pire muy Ndiassane muy Popenguine la nga xam ni war nañ ko am en plus parce que dafa doon ay dëkk yoo xam ne li ñuy am ci ay gan daa ëpp yeneen dëkk yi état daf leen ci war a état daf leen war ak état daf leen ci war a jàppale dégguma li nga wax gàmmu gi 105 bon ana oto yi fi bàyyi woon bu ngeen yóbboo assemblée Massata ak ma jigéen dinañu régler problème boobu mais la nga xam ne bëgg naa ko wax mooy réew mi dafa laaj liggéey réew mi dafa laaj liggéey am nañu nag plan ñoom plan 2050 la ñaata at nga am am nga 32 ans plan boobu xam kañ lay pare boo amee juróom fukki at ak juróom-ñaar fekk nga retraité moo taxoon ñu waxoon leen dañu def plan yoo xam ni du gudd lool man li ma fi waxoon te mën naa nekk kenn warul nekk Sénégal fii ak ñetti at yi di ñëw wala ñeenti at yi di ñëw doo am courant doo am ndox loolu lañ ko réglé njëg yi war nañ ko wàññi am na ay pexe courant mën naa wàññeeku fii ci Sénégal courant mën naa wàññeeku fii ak ñetti weer ñeenti weer essence bi mën naa wàññeeku fii ak ñetti weer ñeenti weer ne woon naa keroog bi ñu tàmbali campagne bi bu ñu demee ba ci digg bi fii ak semaine bii di jeex dinaa leen wax fan la ñu war a jaar ndax am na fii mën nañ ko mais bu ngeen bëggee mu gën a gaaw coalition jàmm ak njariñ ndax gars ñi état nekk ñoom seen kiis dafa gaaw a jeex la ñu jàngoon fàtte nañ ko foofu ñu nekk fa di répété di waxaat rek ndax ñu mën ko dégg mën ko def ndax mu jariñ askan bi yëpp maa ngi leen di sant maa ngi leen di sant di leen gërëm xam nga ni kenn du ñëw Tivaoune di fi doyal kenn du ñëw Tivaoune di fi doyal kenn du fi ñëw xam naa ni sonn ngeen ndax yéen fi depuis 5 heures xam naa loolu mais liggéey bi foog ñu baral ko dem naa ba proposer leen bëgg Sénégal baax rek bu ñu defee assemblée ak lu yàlla mën a dogal ci élection yi nañ leen woteel seen budget ndax buñ ko wotewul wala mu yeex ñaari député ngi nii xam nañ ni bu janvier jotee wala février jot mën naa jafe looloo tax bëgg réew mi moo
moo tax ñu leen di avertir nee nañ leen mbay mi am na ay problème balaa ngeen di tëj frontière wax leen béykat yi ñaata ngeen di jaay ci jëndee gerte gi ba pare te bu gerte gi doyee bu nekkee li ñuy wax dëgg la liñ daan faral di bay mënuñu ko consommer fii ci Sénégal mënul nekk maintenant nag bu nekkee li ñuy bay doyul bu boobaa nag jëlal ci usines yi mi ngi bëgg a jaadoo waaye la koy compenser mooy ñu fexe ba béykat yi yor dara prix yu baax la ñu bëgg buñ ko defulee appal naa leen ñeenti weer ñeenti weer dinañ am ay jafe-jafe bu ngeen gisee campagne bi may ñuy waxee noonu bëgguñu mu yàqu dañoo bëgg mu baax dañoo bëgg nekk ci jàmm kon daanaka ñoom lañuy jàppale ci loola kon ñoom nañ ñu jàppale te nit ñu mën a jàppale moomay buñ leen waxee ñu dégg def waaye yéen a ñu mën a jàppale nu ngeen ñuy jàppale mooy wooteel ñu am majorité midi mu jeex maa ngi leen di sant di leen gërëm Masata ak ma jigéen tudd naa leen léegi amatuma sikki sàkk bu ci yàlla àndee le 17 au soir dinañu ànd assemblée nationale ci àndin bu gën a rafet àndin bu dal sunu xel xam nañ ni di ngeen fa toogal Tivaoune xam nañ ni di ngeen fa toogal Sénégal yëpp yal na leen ji te yàlla bu ñu cat jiitu maa ngi leen di sant yéen ñëpp Diop si yaa maa ngi leen di remercier ci mobilisation bi di santaat maire yi di leen remercier xam naa ni fii ñoom ñëpp a ànd nañu gore rek incha allah nañu gore rek lii yëpp ngelaw la rek yàlla mën na ñëw dimbali teg delloo réew mi ci yoon delloo réew mi ci anam yu gën a baax fekk nag lépp ci kaw jàmm ak salaam lay am lépp ci nag ñu respecté sunu démocratie la nga xam ni noonu lay doxee leneen lu ko mën ci gàllankoor ñëppay loolu te loolu ñëpp war nañ ko moytu maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf jërëjëf waa Tivaoune